Yeah, the truth has never been easy or simple. I'm gonna put it on the beat, nipa kasi put. To my politician, but we still have to debate on it. For the betterment of Gambia, what's your take? My take, your take, yeah, let's debate on it. Politician yange oppose, yeah, some of your step. Yeah, talent game discourse, hey, si say mistake. I want the jamal rew mi kanam ak netan jit bu len soxal bu rew mi soxor sa bu tane way mu ngey sux fu tane le ka la wer ne mut ne le ka besu kon nante ya hasid ya jaw yak nafika ya ye mo fessi xoli press yow len fal def len jit nak ñu sigil sargal bu def luy tax ñu ragal fi an anga kan mek bi bul to du di om fa ci ne things bu ñu jamal si anga bu ko jere al na nga fe ya saving the Gambia, lifting people out of poverty, advancing economically moy suma fight. We must connect the dots between climate change, water scarcity, air shortage, the global health, food security, the human empowerment and youth employment. Yaay njit yalla la jital ni nga jité di ay jit ñoo la fa tek nga doon sun jit kon yaay imam bu taxaw sa fexé du téré nga jité borom torse bu si lendem nak ñu nital. Yeah pressi hey nak ñu nital, hey nak ñu nital pressi nak ñu nital. Lima jaxal ak may tek hel mu ngi lay tek hel, lula jaxal ak lay tek hel mu ñoy tek hel, ñoo bokkal ñu jaxal bi lay betey amuñ solution. Let's put our egos aside, ndax ñu fight for solution. Lima jaxal ak may tek hel mu ngi lay tek hel, lula jaxal ak lay tek hel mu ñoy tek hel, ñoo bokkal ñu jaxal bi lay betey amuñ solution. Let's put our egos aside, ndax ñu fight for solution. Ya gana de gana, education is the key, but we still unlucky to unlock our locks. Bërëb jange kay buri jang ndew ñu jang nek ay satcha ta duñ ko olok deg na ñu ngey séga xaalisu jamme satchon. Est ce que séga ne ñu satchon guur gi daw ak seen njobot bay ñoo torox ñu ko rok bu bokka ci dekk da ngay fa dem jitt ci dega di dox ci dega ak yoon bi ngi koy wax degan dik mo dafar dekk. Gambia buri won satcha kat te jamme ne kon seen jitata du ci ni ñol maano sukar ak fariñ yep yoku essence ak gas wel wax nopi hospital sek nawe genti delu ganaw. Nguur gi taxawalut new ñu dolle ñi dekk di dundé hand to mouth. Baykat yaangi gendi son ku sacc recc ñu def la jambar. Yalla téré may titeru xaalisi sacc dimbu bo jambar. I'm fighting for survival not for life. Death is my greatest enemy and the enemy always win. Let's come together as one rather than enemies. Hey kay ñu bokk envy takul di hardship together like an army. I ain't doing this to please praise, best discriminate anybody. Suma xol ak tay mo la wëccu hey la nga sansé ci ko daji ka kasari ko chali kuma woto fon sa jako one touch the lyrical mauty toña keso mo bi kapo lima jaxal ak may tek hel mu ngi lay tek hel la jaxal ak lay tek hel mu ñoy tek hel ño bokal ñu jaxal bi lay betey amuñ solution. Let's put our egos aside, ndax ñu fight for solution. Lima jaxal ak may tek hel mu ngi lay tek hel la jaxal ak lay tek hel mu ñoy tek hel ño bokal ñu jaxal bi lay betey amuñ solution. Let's put our egos aside, ndax ñu fight for solution. Yeah, like I said, I don't believe in politics, man. Cause most of these politicians are all selfish, using the people to fight for their selfish reasons. Refet kadu nyaw jefin. Words of usulay njay. Kufen be falu dotot nangu dega. Words of the legendary usulay njay. Back in the days.